man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. di wax ne man tey sant naa yàlla waaye maa ngi koy sante Baye Mamour Niass lu tax tey mooma faral loo ko si te faral ko si dagana ci képp ko wuyoo Cheikh Ibrahim Baye daan na wax ne man Cheikh Ibrahim dem Màkka jaar ci mbedd yén sam jaaw rek doy na ma mbaa ma xool lu mu xooloon mbaa ma dégg lu mu déggu kon luñ cay dégg ñëwee tamit lu cay jàngee ci loolu tey ñëw nañu Kossy dëkku Cheikh Ibrahim suuf si bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ndoxeen ci moo tàntam bii fii la dañ ci ko oote moom Cheikh Ibrahim kon suuf su faydu bi fii la ci Kossy kon tey ñëw nañ Kossy ñun ci dara jaay Baye Mamour Niass ñu koy ndëkkee baax ci loolu li tubaab wax léegi ci moom doy na alwadu suru ab bi yow yaay ku baax doomu ku baax doomu ku baax doomu ku baax ay Ablaye Niass dafa baax Baye Niass dafa baax sa baay baax nga baax ko yaay ku baax doomu ku baax doomu ko baax doomu ko baax yuzakkiruni barku bawil maqaniya hakke wasalan wa naqawul hawaliya taxatluhu bi Kossy wala yëkkulum du xudu subhanallah ñu ngi sant baax ci Kossy mbokk yi wax léegi loo xam ne jeexal na jotaay bi xam nga bu doon jeexal mën a jeexal ñu yokk ñëpp seen wax xaliku Thiès subhanahu wa taala Baye moo toog Kossy ba mu yàgg mu ne man Cheikh Ibrahim yéen daal Mouhamad ma nga ngeen ñëw ànd ak Abou Kossy bi ñëw fii ci Kossy ma gën man Cheikh Ibrahim waaye ñu ngi jógee ci benn waay bu ñu ngeen xama jàll nga comme nga waxi tool yooyu ci bu sant la bi ñëwee ci man Cheikh Ibrahim ñu des sama kër waa jur bu góor ma am Ablaye Niass man Baye may nekkin maal boo yéen seen tëddee alors que tëddee man daal ma ci digg bi waaye kon luy Baye luy Yonent bi luy Babacar luy Baye Allahu akbar yéen daal Muhammad mooy masar sifa waaye Ababacar ne ko ndebey Seexu Tijaan Ababacar ne ko ndebey Seexu Tijaan Baye xaq yore yoo xam ngeen Baye Niass nee ne day ko laaj Cheikh Ibrahim yow dañoo ci benn barab ñu ko laaj Baye ne ko yow Cheikh Ibrahim ana kër mooy xalifa Yonent Yàlla Muhammad mu ne Ababacar Sadiq waa ji wóor ñëwaat ci Baye ne ko Baye ana kër mooy xalifa Yonent Yàlla Muhammad mu ne ko Seexu Tijaan ma ne ko ah Baye ñaari wax ci benn part ma ne yow xanaa xamoo ne Abubakar Sadiq tajli mit yenn xubbu rabbaani radiyallahu anhu kon ñu santaal baax ci loolu kon su Baye wéyee wéy bii tër ci ab lal seetaan te jël laal Baye tër ci ab lal comme lii xam ngeen lii lu leer na lu neex la moo tax Baye juddoo fan tay bañ a seet wootee Kossy làqu bi da Baye te du làqu ndax mooy Baye bi muy dee bi muy dund dafa bind moom Cheikh Ibrahim mooy jàmm bii dee gis dana ñëw gars yi sangal ñu bisu lay nduy déedéet isan sarafal waaruna an dax na gisati baqiti bi ak yaa ngi yóbbu liqaay wallaay kii la Cheikh Ibrahim dëgg la kii bu kenn wax dafay dee nee na man du ma dee moo waxal bopp bi waxuñ ko yéen daal moomoon nag mu ne kooku du dee ñu ne ko tax du dee mu ne kooku bu dee at du tukki fan la ko wax afalat samsu diin Baye Niass ne afalat samsu diin ismata taa su Muhammad wa sallallahu alayhi Baye fu mu ne mu ne wuloo fi ayati wuloo fi qabli ayatun fa taaxir fan wa zakm al intiqam dëgg la dëgg kan may Cheikh Ibrahim sëñ Benje Baye mooy kee ne moo taxaw bàkku sampu dégg ci àdduna bi ma ne àdduna bii ki fi man mooy Cheikh Ibrahim
mooy Cheikh Ibrahim xajri nii ki nga man mooy Cheikh Ibrahim dëgg la moo tax mu ne fa lii fi tariqal xatmi ahmada man haju ama tariqal xayri la atanna haju tariqal bi altufa jarayi kullaha waajo fi ilini mu walaju akaftu hababu maat dëgg la waay bàyyi si waay sëñ bi ñu lay gërëm borom discours bu neex bi comprendre bu set bu sell bi laa bi ngay wax maa ngi bëgg a wan la te wan naa la beer na ba ma dee wan naa la wan parce que nag maa ngi Europe bi ngay ji dafa neex li ngay wax ci bàyyi dafa rafet tey ko ba ñëpp a doxal bu koy wax sëñ bi nag ñooy nekk baax parce que moom dëgg ngeen lay mel da ngay mën ragal yàlla dal am tubaay na man aw ma dal man xam nga moom taxaw ma dal bàyyi taxaw ma dal waxata ma fati hinda ma dal bàyyi ma taxta daa yi fa maa qatalu fi sharqi wal gharbi foofu doon fuy njëm lu tax bàyyi ma ne wallim la pourquoi pas waaye ne yow ma hay ni Muhammadu sara sirruhu fi haykali waru baay foo si ma ne kulluhu faas rake si waa ma xana ji asrafa waay ay bàyyi ñes gaañi ay na barhamu et comment barhama tafar fii waaxamu lawlaa ni fal fa Cheikh Ahmadou ayoon mittu kon ñu ngi ndeke ñëpp di ngeen gërëm baax sëy na kontaan nañ coo baax combat bi rafet na taaru na doyoon na sax ci yow bi leen seen daal doy na laa lu neex mu doy rek lu neex lu doy waaye nag bàyyi ñesal laa ko nii nga xam ne moom dëkk bii moo ko sant dafa boo xam ne jara xalabul axla gis nga li tax ma ne bàyyi man bàyyi ko wax xam nga ko bàyyi ma ne jara xalabul axla bi hukmi li hakimi bi anni muhalla rahma kullu huruji talaqahum minni kullu rajulin mujarrid sabatu ma am ne xëy na mëri o taxala bi mahabbatan yéen tun lay bisal heure ji mahabbatu xuuti bu unsi bu demi yëpp di dóore furudi ma su ne bag ñu ndokk sëriñ bi gën nañ la baax yaa may occasion bu rëy dama la posé ñoo ne ba tey nag waaye ñëw bii ak yooyu ñooyu bëgguñu woon mais ñëw individuel la xoon man ke man ñoo asuma kii tey nag yaa am invité ci dëkk Cheikh Ibrahima Kossy te yow yaa ko wax léegi de yaay xaadimu lan Abdou Mazharu Zati yaa baax yaa sell yaa set yaay borom lijaaba yaay borom maqaama yaay borom sidqu yaay borom ixlaas borom tubaay borom muraqaba borom shahada borom maarifa maa ngi lay baax di ñaan subhanahu wa ta'ala jàmm waaye di nuyu encore une fois sopp yàlla bi tam ni ñu koy ëpp kaan lu mu tuuti Dieng Saala Baye Dieng Saala Baye Dieng Saala Baye xool ma Dieng Saala Baye maa ngi leen dëkkee baax Baye ku set nga ku baax nga kuñ xam nga kuy liggéey Cheikh Ibrahim nga liggéey bu rëy ci fayda bi góoru fayda nga masoru fayda nga zaadu fayda nga Baye yaay ñëw yaa baax ay Dramé jaajëf waay di Baye non maa ngi dëkk ñëpp Baye maa ngi dëkk ñëpp maa ngi seetlu ñëpp lamb yi jeex na Baye ubbi lamb ji jeex na Baye. Allah Allah Baye Allah Allah Baye Allah Allah Baye Allah Allah Baye Allah barhama wa innaka la'ala khuluqin azim wa innaka la'ala khuluqin azim yàlla ko njëkk a tagg ko koy barhama wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim yàlla ko jiitalal boppam fasam yu jëkk yaak ndagam lu tey la mandu gaak tabe gaak ku koy barhama Allah Allahu Allah Allah Baye Allah barhama Allah Allahu Allah Allah Baye Allah barhama Allah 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 Baye Allah Allah
Allah Allah Allah Baye Dramé mooy sama sëriñ ku bëgg rek bëgg naa la ku ko xool naa la ak koo mën a doon ak noo mën a mel ndax li tax ma bëgg Baye li tax ma xam ci Baye li tax ma am ci Baye ci moom la ko jëlee moom la jullit la boo xam ne ngi bàyyee ci Cheikh Hassane Dème Sénégal ba la ñu am tawféex ñu ànd ak Baye jox ko lépp fee ñu ngi koy tudd keneen suñu tawféex des na nañ ko xam du ñu am liñ bëgg mukk lu dul ne jox nañ Baye li mu moom ci ñun ci wax léegi wax na ne yàlla lu bind jàmm ni mooy Baye dana naqaree dégg waaye wax ne ana nafs wala awfaq ma raytaha sarani fi kullu min rabbi kooku boobu fi dara kon suñ ko tuddee maqaama mu ngi ko jox rek ayoo na ko wala xeno na ko wala doon na ko man nag wax dëgg yàlla su ma sañoon sama sëriñ si Abdoul Baaxi Hassane Dème Seydi Baye Mamoun Ibrahima Niass moom mi ma boole ci bis bi boole ma ñu tuddee lii dafa bëgg a dimbale rek kon su ma àndee mbokki taalibe yi ñu def délégation ñëw ci bis bi dañuy ñëw rek pour wane na ñun indi nañ suñ sayu mat pour bécci ko ci xurma Cheikh Ibrahim bii nga xam ne fi la ñëpp naanee wala liñ naan fii la balli Seydina Souleymane doon na bëgg a dundal adduna bi benn picc bu ñuy wax hudhud dem jàpp benn saraar mooy soccet jox ko ne ko maa ne ko dimbalee jox ko ngir Souleymane dafa manqué yow daf ko jox ngir mu bañ ko fàtte kon ñun si jote ñooy jote dañuy bañ rek bàyyi fàtte ñu mu bëgg suñ ñu bëggee fàtte ñu ne ah bàyyi maa ñëwoon nañ fa te course bi wàccoon nañ ci benn say mat su boobaa da nga xam ne liggéeyoon nañ Baye donte benn laxza la ngërëm nag du jëriñ lu dul ki taseeg borom jamono woon ko nangul te Baye mooy borom jamono bi nga xam ne du am xalifa boo jàngee Muhammadun lim na yonent yëpp 313 yëpp ci Muhammad la daje boo tuddee Baye mooy la al ahad mooy kenn bi nga xam ne ci la lépp tox ci la lépp ñibbi moo tax keneen dootu woote gannaawam woote bu am njëriñ bu mel ni bii woote nag mënta ñàkk ku nekk ngi woote ni mu ko neexee waaye kenn dootu woote ci kaw suuf ma ne buntab yàlla Baye moom la kenn dootu àgg ci yàlla lu ci tarixa ci nga jàpp kenn dootul tarax jëriñoo tarax lubbi taraxe ci jàll ci bàyyi nga jàpp Allah nañ xam loolu man na su ma waxee ba pare ñu dama dof sama ndox mi nag yàlla ñu wér su fekkee newuñ ci dëgg yàlla nañu yàlla xalaat amiin su fekkee ne nekkul na ñun rekk nekk ci dëgg yàlla nañu yàlla xalaat amiin ku ànd ak ñun nekk ci caaxaan yàlla na la yàlla xalaat amiin man ku ma woo ci Baay ma wuy si la Allah ya Allah Barameen TV yéen yéen a